salaam la famille j'espère que ngeen jàmm baax a baax mais sama gars yi jamono ji lay di jëm gis ngeen ko nag ki nga xam ne si ne moo di Asmaaw mi ngi dund bëggeelam bu neex mi ngi yëg loo xam ne si ne mosu ko woon a yëg képp ku gis Asmaaw ci dernier épisode yi di nga xam ne carrément Asmaaw changé na kanam gi changé na mi ngi bëri nice loolu nag li koy waral leen rek la mooy que nit ki boo nekkee ak ki nga bëgg boo nekkee ki nga xam ne si ne moom nga yàgg a wër te mosoo daje ak moom sa jikko sa jëmm lépp dafay changé ndax da ngay amaat dund bu bees képp ko xam ne si ne daal jamono ji gis nga ne changement Asmaaw bi neex na sa xol bëggoon nga ko ci moom ndax jafe-jafe yi nga xam ne jaar na fi ak li nga xam ne ci dund na ko ci lu metti lépp bëgg naa nga may ma ay cœur rouge yu bari ci commentaire yi ngir ñu sootee ko ki nga xam si mooy Asmaaw ci amour bi muy dund daal mu am ci réussite totale na Asmaaw dund na lu métti ci série bi te kenn yéene wootu ko jamono ji nii ne ki nga xam si mooy déet jamono ji gis ngeen ko nag mi ngi lancé message bu am solo boo xam ne si ni moo ñuy bëgg a rey bëgg a tukkal suñu réew mi fii Sénégal ngay gis nit ku def benn erreur ña koy xas gën koo yées gën koo bon gën koo ëpp jaar-jaar bu ñaaw mais dañuy nëbb seen jaar-jaar téye la yow xëy suba ba ngoon nekk ci yow sa der bi ku ne di la taf di la wax ju ñaaw ñoo xam ne si tugg ko fenn xamula xamaandu la te li koy waral lépp tugguñu ko ci seen diggante ak yàlla leen dong lañ ko teg muy bëgg ay vie ak ay abonné vraiment te ay abonné ak ay vie ay cœur wóor ta tax nga jël derub jàmboor di ko saam ci àll bi ëllëg yow man xëyaam yàlla duñu baal loolu képp ku fi nekk di ñëma yàq derub bi ëllëg yoo xam ne nga ko lijjanti ak sa borom ndax yàlla rek moo am droit siise nit te yàlla balaa siise kenn dafa rey ñëpp sul leen ci biir suuf dekkil leen doog leen siise yow yàlla rëyagu la nga taxaw bëgg a siise say morom yi doomu aadama yoo xam ne si xamoo ëllëg fan la ñu mujj te yow sa jëm bopp xamoo ëllëg fan ngay mujj doomu aadama ko xamul fooy mujj waroo siise kenn waroo wax kenn da ngaa bon waroo wax kenn dara lu ñaaw nit ki boo xamee loo koy waxal na doon lu baax loo xam ci moom boo ko xamul na nga noppi nit ki boo xamee ci moom lu bon sax war nga ko mën a suutural parce que xamoo ci moom lu bon taxaw di ko xas dégg doo ngay am diw def na nangam rek nga ne kii daa bon kii nangam nga nangam xëy taal sa blaay wax ko lu la neex nangam ak nangam te li ngay wax yow dara ba dara booloo nekkul ci yow bu doon nit ku dëgg nga nit ku jub nga sax nga ne waaw waaye bu ñu xoolee ba ci biir yaa gën a yées kaa ñu yées mais nag sama gars yi jamono ji gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di Abdoulahi nag njabaram gi jàpp na ci diggante ak ki nga xam ne si nag moo di Asi mais ndax gëm ngeen ne sëy bu njabar takk ndax jàpp ngeen ne dana continuer na ngeen ko bëggee ndax jàpp ngeen ne di ngeen ci am résultat total man vraiment gëwuma ne sëy boo xam ne si ne njabar moo ko fondement bis boo duggee ba ci biir danga ci am la neex ndax njabar moom ku ne xam ne jëf la joo xam ne si ne jëf seytaane la à tout moment day toj voilà te Abdoulahi nag jamono ji moom ci njabar la jaay rek CM bi moo tax gëm naa ne daal mbiram yi du yàgg képp ku ci am beneen gis-gis nag wax ma ko ci commentaire mais pour man moom gëm naa ne daal jamono ji moom lim tàmbali moom du ci am lu ko neex à 100% man loolu laa gëm mais nag seen ki nga xam si nag moo di Allah jamono ji décision bi mu jël dañ ko ciy jàppale dañ ko ciy encouragé ndax ginnaaw yàlla borom bi bu tubalee yàlla ba pare kenn la war a waxtaanal moo ak njabootam te dajale na leen waxtaan ak ñoom baal leen àq fa si ne commencé wat dundam gu bees tàq ndax nit ki boo defee erreur ba pare leen rek moo la mën a dimbali mooy nga jël erreur boobu nangu ko accepté ko wax ak ñi nga war a waxal la sootur nga bàyyi nag seen ambiance ak seen bur yi mais yow nga concentré wu ci l'essentiel bi mooy sa diggante ak sa borom ak sa njaboot ki nga xam ne si ne moo di Serigne Ndiaye ak yaayam nag ak seen bëkk néegu baay bii gëm naa ne liñ def dana ci am lu leen naqari ndax li ñu def moom kenn mënu ko comprendre ndax mënoo ëmbal jigéen jël ko indi ko sa kër naan da nga ko fi yar da nga ko fiy nengal parce que yaayam ni ko bëgg a yóbbu nanga noonu loolu moom bis boo ko àllaa ji yëgee gëm naa ne du ci d'accord te dana jëlaat xale bi delloo ko fa nga xam ne si ne fa la jóge woon rawatina àllaa ji jamono ji bitis yi mu def yëpp xel nanguwul mu teewaat xale boo xam ne si ne sa doom nga ko ëmbale ci àll ba mu ñëw nga di ko fat te sëy amagul seen diggante loolu moom gëm ma ne àllaa ji dina ko nangu jamono ji mais nag ki nga xam ne moo di paakan nag vraiment jamono ji mérito nañu félicité ko mérito nañu encouragé ko ndax lan décision bi mu jël fexe ba dimbali ak njabootam bañ tege ci yoonu siraatal mustaqim fexe ba kenn ku nekk nga bëgg nga ànd ak moom ginnaaw bu ñu defee ay erreur yu bari ay bêtises ndax adduna ku nekk say erreur ci ngay jàngee ku nekk bêtises yi nga def moo lay wan sa ëllëg fan nga war a jaar fan nga war a teg sa tànk bu ne xoolee paakan nag jamono ji xëpp na ay bëtam di xool ngir fan la war a jëmale ëllëgam képp kontaan daal ci série bi ci paakan Asmaaw jëmm yi nga xam ne si ne moo di ki nga xam ne si ne moo di Lady Diama ci erreur yi nga xam ne def na ko pare accepté ko daal may ma ay kër yu bëree bëri ci commentaire yi ndax adduna leen dong la def erreur accepté ko jàng ci continuer loolu mooy dund gi ñëppay def erreur mais da nga koy accepté xool ko li ñu ci war a jàngee nga jàngee ko ci après continuer ci dund man loolu laa gis te jàpp naa ne mooy li nga xam ne si ne moo gën ci kuy dund ci kaw suuf képp ku ci d'accord ak man nag këru si na bari képp koo xam ne si ne d'accord ak man ci li may wax nii jox ma kër balaa ku nekk sa gis-gis jaa ngi sama gars la wane ko vidéo bi tey ma lay invité bu dee ba nga seen nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax bu leen fàtte partage vidéo bi mu gën a yaatu sama gars yi like yi am na ci solo bu leen koy fàtte jaa ngeen ci faneen incha allah